leen jaajëfal waaw tey taxaw seetlu bi la rek Aminata Touré dégg nañ boobu ba léegi mi def ay sorti démb dégg nañ wax nañ si loi amnistie bi waaw ba tey nee na dil la quoi entre waa PDS ak yi mais ñun li ñuy jaaxal mooy Karim Wade dafa waxoon ni moom soxlawul ñu amnistie ko nañ ko seet nañ ko àtte ba mu leen ñu seetal ko waaw ba tey mën na nekk tamit dil ndax politique moom dafa bëri ay rëq-rëq waaw beneen bis topp ngi dégg gars yi di wax ay troisième mandat Macky Sall moom moo la gën a xam ne Sénégalais yi pare wuñ pour mu def troisième mandat ñi nekk nag naan ko da ngaa war a def troisième mandat ñooñu seen intérêt personnel moo tax ñu koy wax waaye waxuñu ko ngir bëgg Sénégal waaye waxuñu ko ngir lu jëmale kanam Sénégal en même temps waxuñu ko tamit ngir bëgg Macky Sall waxuñu ko loolu de dañ koy wax pour seen intérêt personnel. beneen bis topp mooy ñi ku nekk am na droit nag tourner sa réew nag daal di sensibiliser sa réew moo tax moo xam nga même boo nekkul politicien sax am nga droit des fois nga tourner sa biir réew waxtaan ak sa biir réew ñu xam ne xaw ci réew mi nga mën a xam li nga xam ne say population dund nañ ko bu fekkee da ngaa ñaan yàlla yor réew mi ëllëg war nga mën a xam sa population saa nga xam ne dund nañ ko ëllëg boo yoree réew mi nga mën cee taxaw bu baax waaw. mais nag koy damay tourner fii tey ñu kar la fee sànni la lacrymogène fële ëllëgee boo nekkee président ñi la doon sànni lacrymogène tey ñooy sànni ñeneen ñi lacrymogène nañ ci xoolaat bu baax a baax parce que instant bi réew mi yaa nekk am nga droit boo foree fii nga wane fi nga for carrément ba ñëpp xam ko mais am na droit nekk di dox li nga xam ne yoon may na ko ba pare ñu koy faqasal am na photo bu ñu affiché ko suñu benn mbokk bu ñuy wër la rek ku ko gis rek mu dimbali ñu sa yàlla tax rek boo wootee si numéro yooyu rek daa jot ay mbokkam ngeen jëf